salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien yoonu Sénégal tey lañ koy teg ci taabal ji waxtaanee ko nag yoonu Sénégal moom tey lañ koy càmbar ba mu tëddee nday ji seex njaaxaanaay ku nekk mën cee gis boppam ndax waxtaan woowu dina jur njariñ nanu xool ba xam fu muy mujjee li amoon démb ca tribunal bu Ndakaaru moom mooy Bah Diakhaté ak Imam Ndao gengante bi ci tàmbale ba la tàmbale kii naan diw laa dégg mu wax Bah Diakhaté ne recette ay document daal ne am na ay preuve ne Ousmane Sonko jaay na kër à 100 millions ak Bassirou Diomaye Faye ku ci nekk mu tuumaal la daal ne am na ay kayitam waaw procureur daal ne maître El Hadj Diouf na nga dakkal sa wax jooju nga naan dañuy mel ne kuy xoxatal Bah Diakhaté ngir bañ mu wax waaw moom procureur moo ne dafa bëgg ñu tëj Bah Diakhaté juróom benn weeri kaso ak 20 junni àttekat yi ne ko may ñu fii ak le 3 juin dinañ la wax fan la ñuy mujjeeg dossier bi dem ci yoon démb moom mooy ki ñuy wax Doro Gaye la ñu fekk ca teeru bi jàpp ko yóbbu ko ba teg ko palaasagum ndax dafa am ku ko porter plainte ci lu tolloog 1,2 milliard ci ak suuf su mu jaayoon fii ci aéroport bi mu ne bàyyi yi mu yoroon moom Doro Gaye président Macky Sall moo ko doon jox ngir léeg-léeg mu ko doon jaay di ko ci fajal yenn soxla yu secret yi ca police ba doomi Mansour Faye ci yoonu Kébémer bi lañu ko jàppee mu yor 20 millions ak juróom mu am nu mu waxee ak alkaati yi ñu nangu xaalis ba Mansour Faye dëppaat dellu kalaame alkaati yooyu alkaati yi ñu arrêté leen boo sàgganu danañ leen rajjee ca liggéey ba ñu daal liggéey waaw Sénégal la ba joo nag war na noo football ak Mauritanie ngir xam kan mooy dem coupe du monde ci ñun yàlla nañu yàlla may kenn ak jàmm jërë ngeen jëf